bëri njariñ di garab goo xam ne képp ku xam secret yi incha allah taala da nga am ubbeeku ci wàllu xaalis waaye da nga am ak saafara ci wàllu rab kon garabu déem mboolem ñi yëngu ci asrar ñëpp xam nañ garab gi ni mu bëree ay njariñ ci wàllu ubbeeku ak ci wàllu kaaraange ak ci wàllu faj rab garab ji nag moom la ñuy fas yéene waxtaan joxe ci secret yu am njariñ. ñaan borom du ko gàntu da lay fajal sa soxla fa saasa wala mu dencal la ko ëllëg nga ko gën a soxla mu fayal la ko foofa wala mu dindi la loo xam ne dañ nga moo gën moo gën ci yow lépp. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi dox nañu bàyyi xel ala kulli haal ñu ngi leen di nuyu ñoo ngi leen di siyaara ñu ngi leen di ndokkeel leen jaajëfal ñu topp ngay topp di ñaan si subhanahu wa taala boo jël ñu àdduna ko ala kulli haal seen jotaay asraar ñu ngi def ak seen mbokk seen Mamour Sylla Asrar ñi nag ñu ñëw ci dëkk bi ci la nekk fi nga xam ne waxtu bu ñu soxlaa ay garab bu ne rek dañu mën a dugg ci àll bi pour garab liggéey bu mu laaj bu ne ñu mën koo def nee nañ taxaw ci garab gu am solo muy garabu déem garab goo xam ne yaakaar naa mboolem Cheikhul Asrar yi xam nañ garabu déem am ko mu am solo ci wàllu ubbeeku ak faj rawatina nag yoon xam-xam ci wàllu xaalis ci ubbeeku incha allah taala ala kulli haalin tey ci lañ fas yéene def ay waxtaan ci garabu déem gi kéemtaan yi nekk ci moom waaye itam joxe ci ay secret wala joxe secret yu am njëriñ yoo xam ne moom lay àndal yu yëm ci wàllu xaalis ndax fi jiidee ak déem moom mboolem mbokk yi xam nañ ko ñi liggéey turu yàlla itam turu yàlla Latiif turaayam am na ci yoo xam ne ànd na ak garab gi di déem kon ala kulli haalin tey fas yéene nañ waxtaane garab bu am solo waaye joxe ci secret ala kulli haal li tax nag nekk ci àll bi di liggéey yu mel nii gën mooy waxtu woo soxlaa garab rek da ngay mën a ñëw dugg ci àll bi garab gi nga soxla nga wuti garab ga na nga ko war a wute liggéey ko na nga ko war a liggéey ala kulli haal mbiru asraar day loo xam ni ñu bëree bëri ci doomu aadama yi dañ koo yombal nekkum lu jafe ci ki nga xam ne xam na ko waaye ki nga xam ne réere na ko nag lu jafe la ci moom ñi ko yombal nag daanaka ñu ci bëree bëri coono yi mu laaj duñ ko def ndax booy jëfandikoo loo xam ne dafa ànd ak garab ngir saafarawu wala jariñu ci garab yi nga xam ne suñu borom njariñ yi nga xam ne suñu borom doo ko wàcc ci garab nga bëgg cee jariñu incha allahu taala foog nga dem ca garab ga xam waxtu yu nga ko war a wut ak na nga ko war a wutee ko képp ko xam-xamu garab xam na ne waxtu wi ñu ñëw ci garab gi mooy waxtu wi gën ci wàllu wut garab ndax garab am na boo koy wut du gis jant si déem gi ci la bokk surtout boo ci bëggee jariñu ci wàllu wërsëg ala kulli haal moom garabu déem nag danañ ci samp nit koo xam ni dafa bëgg am daraja ju kawe ni ci àddina koo xam ni day xëccoo ay ndomba tànk lu mel ni poste maire wala njiitu réew ala kulli haal yu am njëriñ yooyu yëpp képp koo xam ni bëgg na ko am na ay yoon yoo xam ni su jaaree ci garab gi di garabu déem rek incha allahu taala dafay am la mu bëgg incha allah rawatina tak ñi nga xam ne dañoo nekk ci réewi nasaraan yi ak réewi nit ñu weex ñi moo xam ay naar lan wala ñuy ay tubaab ala kulli haal ku mën a doon ci nit ñi nga xam ni seenu der ñuul rek ala kulli haal yoon yi ci garabu déem am na yoon yoo xam ne canga yoo xam ne boo ko jëfandikoo ala kulli haalin incha allahu taala fa nga nekk ci réew ma la nga ko bëgg ci wàllu wërsëg da nga ko am tey ñoom dana la jël ala kulli haal wallahi azim garabu déem gi am na ay yoon yi secret yoo xam ne képp koo yàlla xamal nga xam ko di ko jëfandikoo incha allahu taala da ngay am xaalis garabu déem day dëgg secret xaalis ala kulli haal képp koo xam ne xaalis rek la bëgg incha allahu taala mën naa xool garab jii di garabu déem ala kulli haal ndax bu fi ñëwee lépp lu mu ci bëgg ci wàllu wërsëg bu xamee na mu koy wutee ak waxtu yu muy wut garab ga incha allahu taala su ko liggéey na mu ko war a liggéey rek day am xaalis ala kulli haal kon garabu déem li ci nekk ci ay njariñ bëri na rawatina nag déem goo xam ne dafa nekk ci ay xorondom ak déem goo xam ni itam dafa nekk ci penc loolu donte loolu yombut ci jamono ji yooyu yëpp bu ci ne am na ay tegtal képp koo xam ne itam dafa am wàllu rab te bëgg suñu borom saafara ko fajal ko loolu incha allahu taala garabu déem gi am na yoon yoo xam ni su ko xamee jëfandikoo ja incha allahu taala lépp lu ko doon yàqal ci wàllu rab wala faru rab incha allahu taala dafay taqal ko ak loolu kon maa ngi dénkaat nit ñi ñuy jëfandikoo aaya alquran yi yàlla yi nga xam ni suñu borom da cee wàcc ay njariñ waaye ji ma xam garab yi war a àndal lu mel ni garabu déem ndax fi mu nekk nii moo ci garab bëri na kat defoon naa ci ay njariñ lii ci sama càmmoñ garabu sump la yaakaar naa garab yi bëri na fi lool léegi nag loolu li koy jariñ lii tax mu mën laa jariñ mooy nga xam garab yi xam ni nga ko war a wutee te it mu jaral la nga wutee ko moom ne incha allahu taala ndax mbir mi boo ci nekkee bëgg koo def métier bàyyi sa yitte yëpp nit ñi di la ñëwal da ngay fexe ba xam la nga ca war a xam la ci mënta ñàkk nga jéem koo jiñ caa def sa kem kàttan su ko defee suñu borom ñëw ak ndimbal wala kulli haal
kon tey maa ngi leen jox secret ubbeeku boo xam ne kenn du ko def ci ubbeekoo ci garabu sidit mooy dafay bind suratul waqi'a ba'da kulli aaya suratul waqi'a mu jël nag riwaay warsa bi am na nag yoo xam ni aay yi matul 99 waaye am na yoo xam ne aay yi mat na 99 suratul waqi'a bi nga xam ne aay mat na 99 moom ngay jël li ci ëpp nag téere yi nga xam ni mooy téere weex yi wala téere wars yi nga xam ni imaam wars yu xonq yi nga xam ne dafay tàmbale ci aaya yem ci aaya yooyu ala kulli haal li ci gën a bëri moom mooy nekk 99 aaya suratul waqi'a aaya bu ne suratul waqi'a nag nga bind ci aaya alquran bii di rabbana iftah baynana wa bayna qawmina bil haqq wa anta khayrul faatihiin aaya bi di aaya bu yéeme ala kulli haal aaya bi moo jàpp 3108 aaya rabbana iftah bi ndax am na bayre jigéen moo jàpp ñetti 777 ñeent 777 777 soo ko darboo ci 4 daf lay jox 3108 ala kulli haal lim jàpp ci ay njariñ bay na lool aaya bi dañuy bañ jotaay bi yàgg moo tax dañuy tënk ci lool rek waaye 777 boobu ñi ko xam muy pour naa bàyyi noonu sax ñi ko xam nañu adat boobu lu am solo la ci wàllu bayre jigéen moo tax aaya bi dafa am solo ci bayre jigéen waaye am solo ci ubbeeku moo tax yoon wi ñu ci joxe képp koo jëfandikoo da nga am ubbeeku ànd ak bayre jigéen lool yow mi nga xam ne jëfandikoo nga suru bi may bëgg a joxe nag boo amee bayre jigéen na nga góorgóorlu sa kem kattan ba bul mooy boo xasee mooy rek da nga am gàllankoor yoo xam ni doodoo ko nekkal yi ala kulli haal ndax leer mënta ànd ak lëndëm ala kulli haal loolu ngeen bàyyi ko xel kon nag garabu dem gi boo bindee suratul waqi'a aaya bu ne nga def ci rabbana iftah baynana wa bayna qawmina bil haqqi wa anta khayrul faatihiin wala ko xaatim murabba bi nga xam ne aaya bi rabbana iftah bi moo ci nekk danañ tegal xaatim bi ci kaw écran bi noonu ngeen xool su ko defee xaatim bi 3108 lay doon tolloog aaya bii rabbana iftah baynana wa bayna qawmina bil haqqi wa anta khayrul faatihiin su ko defee boo paree nga wut ci garabu dem gi 489 xob mooy adadu fattah loolu nag yombut waaye da lay jaral nga ñëw ci xobi dem bi nga wut ci 489 xob ala kulli haal nga def ko ca saafara ba sangoo ko kenn du ko def laa wax te ubbeeku ci wàllu xaalis wallahi al-azim secret la boo xam ne képp ko def bu ko yàlla nangoo insha allah taala da nga ubbeeku mag a mag ndax garab bii ñuy wax dem day garab bu yéeme bokk na ci adat bi rek adat bu dem ñi nga xam ne nag dañ koy bindee nii daa wax muy daal ak yaa def alif bi ci kaw jëlaale ko def miim adat boobu boo ko jëlee daf la jox 55 moo toll tur yàlla bii di mujjeewu moo tax kii day garab gu yéeme lii day garab gu yéeme garab gi nag day garab gu am dégg moom boo koy wuti naam ñes nga koy nuyoo salaamaaleykum naam ñes naam rib naan ba mu ñetti yoon ala kulli haal nga ñëw jëndee ko xorom ak suukar ak parfum bu neex ala kulli haal lii boo ko jëlee jëfandikoo ko nii ma la waxee incha allah jël ko ci 489 xob def ko sunguf ko def ko ne moom mooy ci sunguf si su ko defee boole ak aay ak sirru bi ma la wax jëfandikoo kenn du ko def te ubbeekoo incha allahu taala kon garabu déem a ngi nii képp ku xam njariñ yi incha allahu taala nit ku la wax aaja ci ubbeeku da nga ko saabara incha allah kon damay tënk fii rek di wax ne nag bu dee ñi nga xam ne ñoo ko jël ci bu dee 55 bi nga xam ñoo jël ci daal ak alif ak yaa ak miim boobu lay nekk 55 boo ko àllee waaye bu fekkee jëloo alif ba 54 lay doon waaye bu mu mën doon rek yëpp ay adat yu barkel la yoo xam ne képp ko jëfandikoo da nga seet ubbeeku mat sëkk kon tey njariñ li lañ ñëwoon waxtaan ko ak yéen ba beneen incha allahu taala wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Donnez leen tey aimer de partager de participer di envoyer ay cœur